su dee ki nga xam ne dafa bëgg bayra na bind alam nasrah 114 fois waaye diggante aaya bu si njëkk da si dugal huwallahu latifu wadudu jaami'u 14 fois la ko si bind moom it mu jàpp waxabu su ko defee bu noppee ne wut sungufu biir wér-ngel sungufu waas basoro suufu xorondom suufu juma ak suufu marsi ak parfum siki misk bintu sodan ak maa u wird ak nuuru Muhammad boole ko sungufu or ak sungufu xaalis ak xorom ak sukar di ko sangoo juróom-ñaari fan dana am bayra dina ubbeeku. bu dee boobu tamit am na beneen ana buñ ko awee boo xam ne dina ànd ak fukki xawaati masalas ak juróom-ñaar waaye boobu dafa laal si sulmaan yu waaye bayra la boo xam ne tamit Serigne Seck taxaw juk wala ñeneen ñi nga xam ne ñu soxla mbooloo ñooñu ñu ko defee cànga tamit noonu la amee jaaro. bu dee ki nga xam ne day lijjanti kayit ba mu bëgg fay coow wala mu am lu muy lijjanti wala mu bëgg ñu fal ko si dara. Une dimension spirituelle très élevée même maa la ko wax dafay def plus Dakar bon voyant en paix saafara ay jafe-jafe mooma ci doy ay buntu yu tëju moo ci gaaw daaneel sonal kooku néew kattan faiblesse sexuelle ou impuissance sax yéen ñi am jafe-jafe ci seen biir yi sëy ngeen def ni ko nga bëgg retrouver sa ex moo xam muy góor mbaa jigéen yéen ñi jogante baa ngi passé concours nga bëgg tukki mu dëgër lool mbaa ngi di tënk ay kay ma wax la bés bu ñu nekk ci réew mi réew kooku jëflante ak moom seen aajo daal di faju ci lu wér te wóor jaw leen gaaw bu ko kenn wax fil barri ba'da al bahri khadimakum wal yawma khutlu billahi maftara